asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm bu baax dal leen a jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie tey vidéo bi dafa jëmaat si WhatsApp bu ngeen seetloo ne vidéo bee passé ma ngi doon wax naka ngay def ba def code si sa bépp ami maanaam yow da nga yor sa benn WhatsApp dafa am koo xam ne à chaque fois day vérifier sa WhatsApp mais yow benn dong moo la si intéressé pour kooku noonu heure bu vérifier sa WhatsApp wala heure bu duggee sa WhatsApp du am accès maanaam exemple du mën a dugg si WhatsApp boobu nga xam ne da nga say def code vidéo ba passé si loolu la doon wax bu fekkee ne da nga ko dala rawoon nga bëgg ko seetaan boo demee si suuf description bi premier lien bi nekk suuf boo ki liggéey dina la yóbbu directement si vidéo boobu noonu nga mën koo seetaan pour bu fekkee da nga am sa WhatsApp nga bëgg a jël kenn si sa am yi nga def si code te kenn du mën a am accès si WhatsApp boobu noonu si WhatsApp kooku noonu nga def waa ji mën na dugg sa WhatsApp ba sonn vérifier mais yow bi la intéressé wala bi nga xam ne moom moo la ëppal solo moom ngay jël rek daal si def code pour képp koo xam ne dugg na sa WhatsApp du mën a dugg si WhatsApp boobu noonu. tey vidéo bi dafa jëm si yow bu fekkee ne yow da nga yoroon sa WhatsApp exemple nga yor sa WhatsApp comme li ñu doon expliquer sànq nga def si benn nga jël sa benn ami nga def si code ba pare maam nga jël ami si WhatsApp bi nga def si code ba pare léegi nga toog diir nga fàtte code boobu noonu nga si defoon te WhatsApp boobu noonu nga defoon code dafa doon WhatsApp boo xam dafa am important si yow maam WhatsApp boobu dafa doon maam mënoo toog ay minutes te duggoo si te yow fàtte nga mot de passe bi te yow xamoon naka ngay def wala naka ngay lijjantee ba duggaat si WhatsApp bi di continuer conversation yi nga xam ne yéen a nga doon envoyé wala message yi nga xam ne yéen a nga doon dem tey si biir vidéo bi ñu leen ñaan ngeen seetaan vidéo bi jusqu'à la fin dama lay wax naka ngay def ba bu fekkee ne da nga defoon code si sa benn am yooyu noonu si sa benn contact yooyu da nga see tànnoon kenn nga def si code tey si biir vidéo bi dama lay expliquer naka ngay def ba réinitialiser wala naka ngay def ba changer code boobu defaat si beneen code te du am benn jafe-jafe léegi première chose bi ñuy def wala première fois bi ñuy def dañuy dem suñu WhatsApp CB ñu leen wax nag ñaari vidéo yi def yëpp WhatsApp CB la concerne ñi nga xam ne dañoo yor WhatsApp CB léegi boo demee suufu description bi deuxième lien bi boo cliquer dina la yóbbu naka ngay def ba télécharger WhatsApp CB voilà léegi nag li ñu def mooy day dem suñu WhatsApp CB léegi ñu dugg suñu WhatsApp CB léegi suñu WhatsApp CB mi ngi nii léegi bu ngeen xoolee mon ami bii ni si kaw vidéo bay passé moom laa jëloon ma def si code léegi exemple xam woon leen léegi xaaral dama dinoon code léegi xam nga defaat si code léegi voilà léegi mon ami bi vidéo bay passé dama leen maam mon ami bi dama ko jëloon ma def si code xoola bu ñu ko cliquer yéen a gis ne mon ami bi dama say def code te WhatsApp bi ëpp important si sama téléphone si la bokk mënumaa toog quelques minutes wala quelques secondes te dugg ma si te dugg ma si léegi nag dama say defoon code ma toog ba mu yàgg ma fàtte code bi naka laay def ba régler problème boobu noonu léegi nag bu ngeen xoolee ni mu ngi nii mon ami bi dama say defoon code mais code bu ma tapé rek di dem danaan ma code bi yi nga tapé normal léegi nag si biir vidéo bi bu ngeen seetlee ne vidéo bay passé am na option bu ñu leen woonoon léegi ñu duggaat fa woon leen li ñu def lépp boo bëggee seetaan mën ngaa dem vidéo bay passé leeral nañ ko léegi bu fekkee ñi nga xam ne seetaanoon vidéo bay passé léegi bu duggoon fii léegi répondre question bii nii buñ ko cliquer voilà léegi buñ cliquer répondre question bi bay passé ñu ngi defoon question ñu def si mot téléphone répondre bi ñu def si téléphone léegi nag option boobu ñu leen doon wax naan leen ngeen fexe jàpp bu dee question bi mu gërawut moom dala koy détecter automatiquement mais répondre bi moom moo si ëpp solo ndax moom doo ko gisaat bu fekkee nag ko fàtte nag loolu day xaw doon problème pour nga lijjanti ko léegi nag question bi bindoon muy nii moo téléphone léegi nag répondre bi lan lañ defoon muy téléphone léegi nag téléphone boobu noonu ñu defoon moo ñu mën a tey dimbali ba ñu changer mot de passe boobu noonu nga xam ne defoon nañ ko si contact léegi question bi ña ngi defoon téléphone répond ñu def moo téléphone ñu def question bi ña ngi defoon mooy téléphone répond ñu def téléphone léegi dañuy génn voilà léegi bu ngeen seetaan vidéo bi passé loolu lépp leeral nañ ko léegi nag buñ duggee si mon ami bi dama see def code ba pare fàtte ko léegi naka lay def ba régler problème bi léegi nag première fois bi ngay def mooy da ngay dem si suuf fi mu la bindal réinitialiser léegi ñu cliquer réinitialiser
voilà boo cliquer réinitialiser yaa ngi gis mu defal la fa question mon téléphone léegi nag fii question mon téléphone léegi yow automatiquement lan ngay def mooy la nga bindoon sa répondre bu fekkoon ne répondre bi da nga fa ñëwoon def fa mon cahier mon sac mon chien mon téléphone lépp loo xam ne da nga ko fa defoon rek moom nga bindaat fii te na nga ko fa bindee woon nag noonu nga ko war a bindaat fii moo tax ma leen wax vidéo bi passé ma leen doon wax ngay xool bu baax ni nga xam ne noonu ngeen ko bindee woon wala ni nga xam ne wala ngeen fexee xool ni nga xam ne noonu ngeen ko bindee woon léegi question bi dañoo defoon mon téléphone léegi tey répondre ñu def téléphone léegi fii bu dee dañoo bëgg réinitialiser mot de passe bi ba ñu mën a amaat accès ci WhatsApp bi naka lay def mooy day cliquer fi ñu bindal téléphone voilà léegi day cliquer voilà léegi day tapé li ñu bindoon sa répondre boobu muy téléphone léegi ñu def téléphone voilà léegi téléphone ni leen ko bindee woon comme ni ñu ko bindoon fii rek noonu leen ko bindewaat léegi automatiquement buñ ko ok day ngeen gis ne mot de passe bi day réinitialiser day def réinitialisation directement léegi ñu def ok xool voilà léegi bu ñu ok automatiquement mot de passe bi nga xam ne moom lañ defoon si mon ami bi dañ na léegi ñu cliquer xool résultat voilà léegi yéen a ngi gisoon léegi mot de passe bi nga xam ne ñoo defoon nañ ko si suñu contact bi nga xam ne mooy mon ami avancé woon na ba seet léegi mën nañu di continuer di envoyer message comme niñ ko daan comme niñ ko daan defee à chaque fois léegi bu fekkee da nga toogaat ba mu yàgg nga bëgg see defaat code bu ngeen seetaan vidéo bi passé dina la wax nag ngay def ba def si code ak nag ngay def voilà ba créer code pour def ko sa contact bi nga xam ne mooy na mi yaakaar naa vidéo bi dina am ñoo xam ne dina leen être intéressé bu fekkee ne dañoo fàtte seen mot de passe bi nga xam ne defoon nañ ko si benn si seen contact yi vidéo bi dina leen intéressé voilà léegi vidéo bi foofu lay yem ñu leen di jox dig daje di leen joxaat rendez-vous si beneen astuce ak si beneen vidéo ak Like Mobile jaa ngeen